Muhammadun fardun yafooqu tasniya wa faaqa jaman wal hadaaya muxniya. liñ bëgg a dikk ak yéen mooy lu mën a indi ak dal muy stabilité, lu mën a indi jàmm ci am réew. loolu buñ ko waxee xel dina dem ci lu ne, waaye lu ko mën a indi mooy justice bu maandu. borom bi de mi ngi wax ci alquran daan ne ci fayantoo ci justice bu maandu ci la ak dund mën a amee. yéen ñi am xel, ki bënn bët nañ bënn bëtam. ci sàcc la islaam wax ne bu fa tollee ku ko sàcc dañu war a dagg loxoom, kooku nañ dagg loxoom ak ku mën a doon, ak doomi ku mu mën a doon, doonte doomi président la. ki jëfandikoo li ñuy tere moo xam daa brûler feu rouge nañ dal ci kawam, doonte doomi président la wala doomi chef de quartier ak ku mën a doon. ni ko noonu àtte yëpp suñ borom tabaaraka taala mi mu wax ci téeram bu tedd bi, yaa Daawuda man de maa la def xalifa ci kaw suuf, na nga àtte nit ñi ci ak maandu, ci ak dëgg. dellu wax ne yàlla de moo digle maandu ak rafetal, alquran di wax ne wa salaamun ala man ittabayal huda. jàmm daal ki koy am mooy ki tegu ci yoonu njub. bokk na ci li sëriñ Tuubaa daan signé mooy wa salaamun ala man ittabayal huda. moo tax sëriñ bi ba muy jàngale malaaka yi laaj ci bàmmeel ni ñuy laajee jëmm ji, te lii ñuy laaye biir muy wàllum justice, lu waaye atte bis dina jot ñu ne la woon lan moo tax nga atte woon lii. kon nga la waay yow mi atte bàyyil xel ne li ngay atte dees na ko attewaat. te bu boobaa yàlla day kaste sa gémmiñ gi di waxloo sa cër yi, ba yow si jëm bopp sax ngay dem di xuloo ñaan naan lan moo tax ngeen dima waxal li. ñu ne tey kat yàlla mooy waxloo, ñëpp moo ñu waxloo. moo taxoon Sëriñ Tuubaa ne woon tallaahi laysa yanfahu sax suqadaa xindal xulooli romsi xayru daa. giñ naa ci yàlla ne jaam buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel lenn rek moo ko mën a jariñ, mooy bi mu nekk àddina ay mbiram lépp mu tegoon ko ci ak njub, wax tegu ci dëgg, ay jëf tegu ci dëgg, li ngay àtte tegu ci dëgg, doonte sax say surga ngay àtte sax na tegu ci dëgg. moo taxoon Seydina Omar bi mu nekkee président nekk njiitam réew, amoon na ku ñuy wax Omar ibn As moo nekkoon gouverneur ci benn gox. Omar ibn As mii masalante dañ naan moo nekkoon maire ci gox sàngam. doomi Omar ibn As di rawanteeg benn doomu baadolo koo xam ne loxoom jotut ginnaawam, ñuy rawante doomi baadolo bi raw ko. doomi Omar ibn As jël ab yar di ko caw ne ko lan moo tax nga di ma raw. bi doomi baadolo bi demee kalaame ko Omar ibn Khattab mi nga xam ne mooy président, dafa woo Omar ibn As woo doomam woo doomi baadolo bi jox ko yar bi na ko fayul. nga xam ne mbokk yi lii moo di ak maandu. biñ demee ba tey ci wàllum justice, Seydou kenn ku ne xam ne ne mooy benn saxaabi bi yàlla tudd ci alquran muy falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran. nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo doomoo woon bala cee xew ca ay kaddu di ci jug, waaye lañ ci yitteel mooy bis nit sàcc na loo xam ne dañoo war a dagg loxoom. ndax buñ ne islam it ku sàcc na dagg sa loxo rek loolu léeg-léegi ñu tuumal islam, waaye islam dafa am xayma bu mu teg ne ku ko jël bu toll noonu dañu war a dagg sa loxo. bi loolu amee kooku ñu war a dagg loxoom, ñu jël Seydou comme moom Yonent sallallahu alayhi wasallam da koo doomoo, xëy na mën naa def intervention. ñu ne ko léegi demal ñi ci Yonent sallallahu alayhi wasallam nga ñaanal ñu ko. kon Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa tàng daan ne maa ngi waat ci yàlla ne sama doom ji sax doom ji jigéen ji bu sàccoon lu war a tax nga dagg loxoom bi dinaa dagg loxoom bi. kon loolu ñu bàyyi xel baax. bokk na ca ak maandute mooy justice bu maandu moom laajut njàng mu soli, laajut diplôme mu soli. nit ki na ragal yàlla rek, ndax xam-xam it lu mu bëri te sóobu la ci ak njub comme la jëmee rek mooy sawara.
am na benn waram xam-xam bu jàngoon benn téere bu ñuy wax Laxdariyu nga xam ne bu ñëpp xam ne ci wàllum fiqh mbooloo ñu àndoon rey nit xamuñ kan moo ko rey borom xam-xam bu ñu dem rek kenn ku ne du man kenn ku ne du man moom la mu jëfandikoo mooy masala bi wax ci wàllum sobe bu la taqee ci yére boo xamee barab ba da nga koy raxas soo ko xamul mu nga boole mbum mooy yëpp fóot bi mu ñëwee ñu ne wallenu mboolo bi ñu ne kan moo ci rey waa ji kenn ku ne miin na du man mu ne kon ko xamuñ kañ la damay dellu ci Laxdari lam jàngee woon ci wàllum sobe comme ko xamuñ kañ la nañ boole ñëpp rey biñ waxee loolu mbooloo ma kat daal ne diw sàngam mi kat moo ko rey kon mbokk yi nañ dellu ragal yàlla te xam ne intérêt benn nit warta tax ñu taal am réew intérêt benn nit warta tax ñu tëj ay université xale yi war a jàng te Serigne Touba nee na benn bis boo toog sàkkoo ci xam-xam jëloo ci leçon loolu moom dara jël ko ci àddina mu ne na nga fexe bu bisa nga jël bind te it nañ bàyyi xel ne am réew ay pexe taxawul ko waaye xam-xam moo koy tabax xam-xam moo koy tabax réew mi nag fa mu jëm jar naa ragal ndax réew bu fekkente ne la ko war a liggéey la ko war a samp mooy liggéey ak jàng ña daan liggéey gisatuñ seen bopp ña ngay màngaan jëm feneen ña waroon a jàng ngir war a nekk ca hôpitaux yaag nekk ca yeneen fonction ña ngay gàddaay dem di génn dem feneen loolu lu mot a càmbar la te bàyyi xel ne daal masuuliya lu rëy la kenn ku ne war ngaa bàyyi waqi foohum innahum mas'uloon te yawma nadduhu kullu unaasin bi imaamihim bisa ngi ñëw boo xam ne nii kenn ku ne kuréel bu nga jiite woon dees na la laaj ci naka nga ko jiite woon yow mudir bi muy yow inspecteur bi jiite école bi dees na la laaj ci naka yow borom kër bi dees na la laaj sax njaboot ci naka yow président bi yow ministre bi ak ku mën a doon ba sa cër yi bopp yi sax dees na la laaj ci naka sa connexion bii nga yor sax dees na la laaj ci loo ko jeexal kon nañ ko bokk bàyyi xel jërë ngeen jëf muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya